njëkk jaam ñi bokk na ci lii seen yitte gannaaw buñ matalee seen farata góorgóorlu ci ay naafile yu leen di jegeloo seen borom subhanahu wa taala Sëriñ Tuubaa nee na jege yàlla li gën a gaaw lu koy jox ab jaam mooy saxoo jàng alquranul karim wa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qurana laa yansaahu nee na chaque jour amal dog ci alquran boo du bàyyi bu ko mos a fàtte nee na kon da nga jege sa borom kenn ci borom ñeenti ngir yi muy imaamu Ahmad ibnu Hanbal bokk na ci wëli yi yàlla baaxee mu gént gis boromam ci nelaw nee na am na ko 99 fois bis nag mu ne waaw occasion yii may am di gént gis borom bi te ma cay occasion ne laaj ko maam Xalifa nga koy nettali ca ba muy tontu ko doon weddi tariqa muy ibnu Mayaaba nee na mu gisaat boromam moom Ahmad ibnu Hanbal ne ko sama borom damaa bëgg nga xamal ma xeetu jaamu yi ñu lay jaamu ana ban moo ci gën a gaaw buy tax jaam bi jege la mu ne sama borom ne ko jàng alquran imaam Ahmad ibnu Hanbal mu ne muy bugg a laaj borom bi ba xam xanaa boobu day fekk waaja xam li alquran di firi nee na fi ko xelam di dajee balaa muy laaj sama borom na ko même bu xamut li muy firi jàng yaxu alquranul karim moo gën a gaaw pour sama jaam bi jege ma Sëriñ Tuubaa ne wa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qurana laa yansaahu kon bu jullit ñëpp fonkee alquran ku yàlla wërsëgal nga bokk ci moom war ngaa góorgóorlu bu la kenn mën ci téere beneen ba ca toog jullit ñi ñu ngi sàkku ngërëmal yàlla li ñuy sàkku li ci gën a màgg mooy ngërëmal yàlla wa ridwaanu min allahi akbar maqaama boo mën a tudd mënul kawe am ngërëmal yàlla jaam ñi ñaar rekk lañ ko rek bis penc ki am njéggal ak ki am ngërëm ki am njéggal lan moo ko exemple fii ci àdduna ca Sénégal bu suñu fête de indépendance jotee te nekk njiitu réew dana am liste buñ ko indil ñoo xam ne dañ leen a jàppoon ci naka su dul noonu mu ne gracier naa leen ñooñu dañ leen a jéggal am na ci jaam ñi ëllëg loolu mooy doon seen cër waaye it bu fekk doog jotee am na ñooñ ñiy saytu doxalinu réew mi nemmeeku nañ leen naw seen ab liggéey ñu ne jot na nag ñu takkal leen médaille ñu indi leen ci kanam njiitum réew mi mu takkal leen a médaille ñooñu dañ leen a gërëm mu tasawuf nag foofu la bugg a bokk ci ñi gërëm ñi Sëriñ Tuubaa mu ne ngërëmal borom bi yàlla subhanahu wa taala képp ku ko bëgg a am teg ci bëgg say jëf sell sa xam-xam sell say jikko sell nee na saxool di jàng alquranul karim kuy jàng alquran dajeeg ngërëmal yàlla qultu wa man yurid rida arrahmani fal yuthbitan tadabbur alqurani ku bëgg a am ngërëmal sa borom saxalal di jàng alquran non seulement di ko jàng waaye di settantal maanaa yi kon kooku yebal na la ci nga gëstu ba xam lu alquran di firi loo xamut lu muy firi doo settantal maanaa yi te sëriñ bi nee na qultu wa man yurid rida arrahmani fal yuthbitan tadabbural qur'ani ñu ne ko lu tax nga digle loolu mu ne téere la boo xam ne képp ku sax di ko liggéeyal mu sellal say jëf sellal sa xam-xam sellal say jikko wa huwa alkitaabu alladi man kaana xaadimahu daka lahu al ilmu wal amalu wa chiyamu li ma bëgg a wax mooy lépp lu ñuy sàkku ci yiw àdduna ak àllaaxira sëriñ bi tegtal nañu ne mu ngi ci biir saxoo jàng alquranul karim bi mu liggéeyalee alquranul karim nag ba sama borom jox ko ci jagle yii mu ko jox alquran ci misaal dafa dim soow ma ba mu wayee ba sell dafa génnee dax gi mooy xasidaam yii léegi nag ku muus ku ne du doyloo soowam kese du doyloo dax ak kese soo kese am na lu man lu dax manut daxu kese am na lu man lu soo manut waaye ki muus ci mooy ki boole dax ak soo mooy ture yi maanaam ki ne man alquran jukki bi du tardé waaye xasida nag sama yoon ci buntub Sëriñ Tuuba am nam soo waaye amul dax ki ne man xasida yi rek fan naa wucca ba jàngatul alquran te def na lu ëpp kooku am nag ndax waaye amul soow te ndax nag lim man bëriwul ndax ki ko gën a mën a jëriñoo mooy ki suur soo nag boo xiifee jëriñoo ko boo suuree jëriñoo ko ma ne ki muus nag mooy ki nga xam ne
bis bu ne mu jukki ak jukkeem ci alquran na ko sëriñ bi daan defee bu ca noppee xasida dem am ndigal muy buntam ci sëriñ bi mu durus ko kooku moo boole ndax ak soow